mbokk yi dal leen ak jàmm si xibaar météo yi leen ANACIM fas yéene faran fàccal li gën a fës si xibaar yi nag mooy ay ndiir yuy doxantu si asamaan si ndiir yooyu nag ndiir yu oyof lay doon dinañ ko ràññee si asamaan si waaye tamit tàngoor si ëllëg gaawo bu jant bi fenkee tàngoor su tar tamit lay nekk si biir réew mi daanaka tàngoor yi dina desandi si diwaan yi nekk si digg réew mi bët saalum réew mi ba si penku réew mi waaye bu ñu farañ fàccee xibaar yi ni mel dinañ gis ni bi ñu ñëwee si sunu satellite bi image satellitale bi xibaar bi mu ngi wan ay ndiir yuy doxantu ci bët gànnaar si digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi dinañ gis ay ndiir yu oyof yu fay doxantu waaye jant ji tamit dina wane boppam si gox yooyee bu ñu ñëwee ba ci Kédougou dinañ gis ni foofu daanaka ndiir yi dina gën a am doole si diwaan yooyee ba tax na si wàllum prévision lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar tàngoor guddi si jëm fajar si nag dina gën a dugg si biir réew mi rawatina tam ci diwaan yi nekk si sow réew mi dinañ gis ni tàngoor guddi si tàmbali na fa dugg ba tax na température yi lu ko dalee tey si guddi jëm ëllëg sa fajar température yi dina jógee si ñaar fukki degré ak ñaar si diwaan yu mel ni Dakar Mbour ñu ñëw Fatick Louga Diourbel dem ba ñaar fukki degré ak benn foofee ca Ndar waaye bu ñu ñëwee tam ci digg réew mi wàcc ba ci bët saalum réew mi daanaka tàngoor guddi si dina fa desandi ndax température yi dina jóge si ñaar fukki degré ak ñeent si gox yu bëri dem ba ñaar fukki degré ak juróom foofee sa Kolda waaye si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu daanaka la tàngoor guddi si jëm fajar di gën a taree ndax ñi ngi xaaran di ñaar fukki degré ak juróom-ñett lu mel ni Matam Tamba dem ba Kédougou ñaar fukki degré ak juróom-ñeent dinañ ko xaaran yi coofee sa Bakel ëllëg ca gaaw bu jant bi fenkee comme ni ngeen ko gisee tàngoor si dina wanewaat boppam bu baax ndax jant ji dina fenk bu baax si diwaan yi nekk bët gànnaar digg réew mi wàcc ba ci bët saalum réew mi lu dul Kédougou daal foofu ñu ngi fay xaarandi ay ndiir daanaka ay ndiir mooy doon lu gën a fës li ñuy xaarandi foofee ca jaww ji waaye lu des si réew mi daal daanaka jant ju fenk asamaan su ànd ak ndiir waaye asamaan tamit bu ànd ak naaj daanaka jant ji dina wane boppam ci gox-goxaanu réew mi tàngoor si dina desandi si biir réew mi rawatina si diwaan yi nekk digg réew bët gànnaar ñëw ba si bët saalum réew mi dem tamit ba si penku réew mi daanaka boo leen xoolee bu ñu ñëwee sax si bët saalum réew mi dinañ gis ni température yi dina jóge si fukki degré ak juróom ñett sa Ziguinchor dem ba ñeent fukki degré sa Sédhiou ñeent fukki degré ak benn ca Kolda bu ñu ñëwee si diwaan yi nekk si penku réew mi foofu tamit tàngoor si dina jóge si ñeent fukki degré ak ñaar lu mel ni Tamba dem ba ñeent fukki degré ak ñett ca Kédougou ñeent fukki degré ak ñaar dinañ ko xaarandi tamit ca Matam ca Bakel waaye ca Matam la tàngoor si di gën a tare ndax ñu ngi fay xaarandi ñeent fukki degré ak juróom bu ñëwee si diwaan yi nekk si digg réew mi dinañ gis ni tàngoor yi dina jóge si ñeent fukki degré ak ñaar dem ba ñeent fukki degré ak ñeent si yenn gox-goxaan yi waaye si tefes ba Ndakaaru ak Ndar daanaka foofu tàngoor si naam dina fa ñëwandi as tuut waaye du ko tax a tar loole ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent ca Ndakaaru ak ca Ndar mbokk yi daal si tënk jàpp leen ni asamaan si am ay ndiir yu oyof ndiir yooyu nag dina doxantu bu baax si jaww réew mi lu ko dalee bët gànnaar digg réew mi ñëw ba si bët saalum réew mi ak jant ju fenk daanaka naaj ji dina wane boppam bu baax ëllëg ca gaawa ji lu dul Kédougou foofee ñu ngi fay xaarandi ay ndiir yooyu nag dina nëbb jaww ji as tuut tàngoor si nag dina desandi si biir réew mi tàngoor si rawatina si digg réew mi si bët saalum réew mi waaye bu ñu demee ba Bakel ba Matam foofu la tàngoor si tar si foofu lañ koy gën a xaaree ndax ñu ngi xaarandi ñeent fukki degré ak juróom sa Ndakaaru jëm Ndar nag tàngoor su yemamaay lañ fay xaarandi ndax ñu ngi xaarandi ñaar fukki degré ak juróom-ñeent mbokk yi lii moo fi gënoon fës si ay xibaar météo ñu ngi leen di jox dig daje ba altine wasalaam